mbokk yi safoo di seetaan sunu Afrique TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ginnaaw bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi dem nañ fële sa Tivaouane def fa ab meeting boobu Ousmane Sonko yëkkati fa ay kàddu yu am solo dañuy dem ñi déglu kàddu yooyu buñ si noppee ñu faram-fàccee kàddu yu am solo yooyu nga xam ne Ousmane Sonko yëkkateeti na ko. waa jooju taxaw na nee na yéen ñii ñëpp Yewwi Askan Wi daf leen ni suul keroog le 23 janvier 2022. nee na Yewwi Askan Wi mooy coalition bi ñu ragal ñoom ndax nag mbokk yi politique ñi nekk pouvoir moo am ak ñi nekk opposition digg bi amul da ngay opposé mbaa nga ba nee nañu nag yéen Yewwi Askan Wi yéenay opposition bi ñu ragal keroog le 22 yéen la ñuy gas suul leen yéen nag xam ngeen ni loolu bu ndaw bi ndax bëgguma tudd genn askan lu mu wax rek mu ngi ko déggee ci suufu xayma ba est-ce que yaakaar ngeen ni ñii nga xam ne jeexal nañu takk waa ji nga xam ne dafa jaaxle ba njombe sur njombe lay def jël suñuy institution jalgati ko ba kenn mënatul xool institution parce que dama yàgg wax ni respect institution amul kii incarné institution bi mooy jox institution bi respect waaye jël suñu palais de la république di fa recevoir koo xam ne def na loo xam ne délit bu garaaw la ba ñun ñii coalition Yewwi Askan Wi fii ak semaine prochaine dinañu déposer plainte parce que dafa am lu yoon wax lu war a dal ci kawam nga recevoir ko biir palais boo xam ne dañ na ko jox pour nga nekkal fa askan wi ak liggéeyal askan wi kooku est-ce que mën nañ ko respecter boo nee nawlu ma ko ñu ne respecté woo institution mais est-ce que ku mel noonu mën nañ ko respecter kon koo xam ne jeexal na takk ba mi ngi ci bassesse yooyu naka laay def ba di teeru wala di accueillir koo xam ne amul benn solo ci bëtu sénégalais yi ndax amul valeur bu muy incarner kooku su jàppee ni mën na suul Yewwi Askan Wi nax na boppam may wax nag nii nañu vigilant parce que mbir mi jaral na ko lu ne lii muy def nii yëpp pour sëlëm askan wi la créer des contre-feux waaye nag nañu bàyyi xel ci yenn yi sañ naa ñëw ne day tas assemblée nationale gannaaw bu mu delloosee poste premier ministre mu tas assemblée nationale moo tax seen communiqué ñu wax ci dissolution de l'assemblée nationale ndax jaru ko woon loolu yëpp lan mooy jubluwaay bi mooy dàq élection yi parce que lay bi mooy doon mënuñoo organiser ñaari élection ci benn année bi kon nañu boole législative yi ak élection locale yi est-ce que di ngeen ko nangu li may wax hypothèse de waaye bu leen ko caaxaane ndax waa ji dañ koo xam kon nañ ci bàyyi xel Déthié Fall wax na léegi fi ñu jaar ak moom yépp muy def façon pexe bu ne pour Yewwi Askan Wi bañ a dem ci élection yi kon moom xam na ni ñàkk na élection yi ba noppi nu muy def ba tey élection yooyu am moo fi des waaye askan wi du ko nangu ndax élection dina am 2022 ñu defaat élection législative jël assemblée nationale incha allah 2024 nag ñu lem ko moom ak ñi mu àndal yëpp sànni. fi may daanelee nag ñaar laa leen bëgg a wax waa ji des ci nguur jaral na ko lu ne jaral na ko taal réew mi. fan yii dégg ngeen ma ngay yëngale ci Casamance ku leen bëgg a gëmloo ni sécurisation Casamance moo tax muy yëngatu waxul dëgg ndax boobu ba léegi tekk-tekkaar la def jàmm rek a fa am xam ni mënul gagner élection mën na koo jaral yëngalaat foofu yee fa fitna ay bakkan rot fa du yoonam parce que bëgg na rek déstabiliser ba élection du am correctement looloo taxoon semaine passée mu dem Guinée bu ngeen yaakaare ni inauguré benn yoon boo xam ne kenn xamul lu mu doon te moo ko financé moo ko yóbbuwoon Guinée ndax ngeen seen bopp li ko fa yóbbu woon mooy organiser ni muy yëngalaatee pour mun a justifier déstabilisation loolu dina ko ko jaral kon nañu bàyyi xel ni kii du Abdou Diouf kii du Senghor kii du Ablaye Wade yàgg naa leen wax ni baadoolo kenn du ko dénk njoowaan ndax di nga ko ci bëgg a wàcce mu jafe loolu nag moo ñuy dal Sénégal lenn rek
mooy Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi du ay slogan de Yewwi Askan Wi lenn kese la mooy xeex ak moom dëkk ci xeex ak moom sax ci xeex ak moom ba keroog buñ ko fi jëlee. Est-ce que pare ngeen pour loolu su ngeen paree nag bu dee pare ngeen pour loolu maa ngi leen di ñaan lenn investiture lu métti la kenn mësul gis investiture boo xam ne génn nañ ci ñëpp kontaan kon ñii ne dañoo mer ba tax ñu ne dañuy téye seen bopp duñu dem battre campagne ñooñu nekkuñu ci projet bi parce que projet bi du affaire nit du affaire Sonko du affaire Déthié Fall du affaire Habib Sy du affaire sëñ Moustapha projet bi suñu affaire sët la du sax suñuy mbir nu ñuy def ba Sénégal suñuy sët fekk fi Sénégal gu gën Sénégal gii loolu jar na ku nekk fàtte sa bopp ngir Sénégal kon ku ne mer naa ba bank naa samay yoxo yow xamoo lu ñu tax a jóg ku ne mer naa ba tax nga dem ci liste parallèle xamoo lu ñu tax a jóg parce que élection bi nag ku jàpp ni ñun Benno Bokk Yaakaar rek mooy suñu adversaire ndax nga sa bopp élection bi liste bu nekk adversaire u moromam la parce que keroog le 23 bu ñu toogee ba guddi du ñu ne opposition bi yëpp soo leen dajalee lan la ñu am de dañ naan Yewwi Askan Wi lan la am coalition sangam lan la am coalition sangam lan la am ku bokk ci ñun génn ci ñun dem ci keneen parce que nee nga kontaanoo wala nee nga faw nga bokk ci élection yi faw nga doon candidat xamal ni da ngaa liggéey contre ñun loolu mooy la vérité kon nit ñi nañu delloo ci seen xel te xam ni Sénégal du arrêté le 23 janvier suñu projet mooy lu defar Sénégal te loolu ci ay décennies la du ci benn fan kon ñun ñëpp nañu takkuwaat defaruwaat xam ni nag on tient le bon bout libérer l'Afrique de ses envahisseurs libérer l'Afrique d'une domination de plus de 3 siècles capitaine wax na ko léegi dafa wax lu am solo waroon na ko tënk ci wolof ñëpp dégg ko bu baax dafa wax lu am solo ñun suñu combat du ay xëccoo pouvoir suñu combat mooy libérer le peuple africain ba li ñu am ci alal yàlla may ñu ko suñu géej gi suñu pétrole suñu gaz suñu zircon suñu suuf si lépp dellu ci loxo sénégalais yi loolu mooy suñu combat loolu mooy le combat de la jeunesse africaine te nag Afrique yëpp a ngi yeewu gis ngeen li xew Burkina Faso gis ngeen li xew Burkina Faso gis ngeen lu xew feneen ak feneen kon ñun bu ñu raté le train du réveil africain. mbokku internet yu sunu Afrique TV ginnaaw bu ñu dégloo kàddu yu am solo yooyu jóge ci kii di Ousmane Sonko nga xamante ni moom def naa ay alerte wax na tamit ci ñi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi dañ leen investirul ñii am lu ñuy mer wala ñuy jéem a gedd di dem xooli feneen Ousmane Sonko nee na ñiy def loolu nañu bàyyi nee na ñooñu gëmuñu projet bi wala dañoo xamul lan moo tax a jug projet bi waaye tamit nee na lii nii ñun ñuy xeex nekkul pour ñun pour suñuy sët yi la pour que ni suñu sët yooyu bu ñu ñëwee fekk fi Sénégal bu nga xamante ni mooy gën Sénégal bi nga xamante ni moo nekk ci loxoy Macky Sall Ousmane Sonko tamit yëkkati fa ay kàddu ne Macky Sall du Abdou Diouf du Abdoulaye Wade du Senghor foofu tamit ci dégg-dégg mooy ni président yu fi jaaraale yëpp ñoo gën Macky Sall ci wàllu njiit mu mel ni kon président yu fi jaaraale yëpp ñoo ëpp xam-xam kii di Macky Sall waaye tamit Macky Sall bokkul ak ñoom nu muy doxalee parce que Macky Sall nu muy doxalee amul benn président bu mës a jaar Sénégal bi doxalee noonu ginnaaw loolu tamit Serigne Moustapha Sy ñaanal na waa Yewwi Askan bi wax leen na leen nañ jàpp ci yàlla te bu ñu ragal dara nañu dem moom tamit nee na am fit baax na waaye tamit bañ a ragal lépp loo xamante ni dafa wuteeg alxuraan tamit waaye politiciens yu Sénégal yi ñu bari dañoo ragalul yàlla ndax des seen nguur jaral na leen lu ne mu nekk ay kàddu Ousmane Sonko surtout waa ji nga xamante ni moo di Macky Sall nga xamante ni des ci nguur gi ak def 3e mandat daf koy jaral lu nekk ndax bëgg nguur dong moo tax mu dugg ci biir waa Yewwi Askan Wi di leen jaxase ndax gis nañu kaawu Djibril Ngom bi nga xamante ni Macky Sall invité woon na ko ci palais ba wala sax amoon na fa audience te Macky Sall dalal na ko Djibril Ngom moomu nga xamante ni moo sàccoon liste waa Yewwi Askan Wi daw ak moom waaye Ousmane Sonko tamit xam leen ni fii ak semaine yi di ñëw dañu bind seeni plainte contre kii di Djibril Ngom ndax loolu mu def délit la waaye tamit Serigne Moustapha Sy tamit nee na Yewwi Askan bi nii muy doxalee nii bu teggiwul tànkam
ñun am nañ ci moom yaakaar kon yàlla bu yaakaar tas ba nga xamante ni yéene bi ñu am ci Yewwi Askan Wi ak coono bu ñuy daj suba ak ngoon ngir Yewwi Askan Wi yàlla bu mu naxsaay ba nga xamante ni dinañu dem ba sénégalais bu nekk fi nga nekk di nga gis sa bopp bu baax a baax ci biir réew mi ndaxte Sénégal ñun ñoo ko bokk sunu Sénégal la te lu ñëpp bokk kenn waru ko pàccoo dañ koy séddoo wala sax lu ñu war a waxtaanee dañ ko war a pencoo waaye Sénégal doon dëkk boo xamante ni njiitu réew yi bu ñu faloo rek dañuy fàttali li leen fal waaye ku fàttali la fal nag folleeku dalay yomb. mbokk internet yu sunu Afrique TV fii la ñuy tàqalikoo ak yéen ba beneen yoon ci yeneen i jàngat.